Bonjour, Alhaji Suluru. Nakamu, yaa ngi toog? Bonjour, monsieur Jackson. Oui, maa ngi toog. Ok, alors tu prends l'air là. Oui, je prends le firlo, il fait tàng. Ça c'est vrai, hein? Il fait très chaud dernièrement. Mais, monsieur Jackson, foo jëm nii suba teel bi? Le Maïga, c'est le soir? Non, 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 je vais pas au Maïga. Je vais au Fort Chaya. Monsieur Jackson, yow daal mën ngaa waat ni yow nii rek. Maïga Fort Chaya. Moo tax kër goo dëkk dus ba màbb. Chaque semaine camion manque dus ba ñëw fa. Alhaji Mbuluru, xam. Kii ku mu naan xam yow? Xool ko ak gàttaayam bi kenn xamul lu muy nduróol. Kenn xamul camerounien la, kenn xamul congolien la. Chien méchant. Jackson dawal de berger allemand la. Bu la jàppee rek nga dee. Mais oui, Alhaji Mbuluru, aide-moi. Waa kii fu mu jëmaat nii? Alhaji Mbuluru, ngir yàlla ak yonent bi, aide-moi. ABCDE. Jackson, yaa fi indi xaj bi. Hey, chien méchant, qui m'a jaawale avec le pota. Il est là-bas, dàqa ji ko. Je suis un taille fine. Oui, maa ngi daanu. Hey! Ho! Le chien a mangé mon del. Il a mangé mon del. Alors waaw, mon fils. Borom États-Unis. Waaw, maa la raw booy. Déedéet, soxlawuma xaalis de. Xam nga lu ma bëgg? Yónnee ma xaj berger allemand wala bulldog. Booy dafa am benn xaju garage bu ma sonal trop si koñ bi. Jàkka ja sax ñëwetuma faa dem fajar gi. Je veux un chien de garde, xaj bu soxor sax. Ok, merci my boy. Léegi moom jeex na, sama sécurité foog ma jël ko en main. Yàlla bay sa tool. Waaw, seetaan nga ba pare? Déet, bul dem, foo jëm? Capal fii. Bësal bouton bu xonk bi nga abonné. Bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.